manam bi jëk moy Omaro ñaata jabar la am waaw instant bi nak yalla dogal na soxna si nu déssé won ci suñu dundu muy soxna Ayo Balde yalla dogal na ñu taggo ñoo ngi koy ñaanal yalla ko yalla may jëkër du gën Omaro fukk yoon jigen ju bax la suñu xarit la suñu rak la suñu jigen la après la pluie c'est le beau temps rero amul ñak waxtana am té yalla mom lu mu dogal ci jëwi doomi adama du ko rëcc yalla dogalon na dañu sey même bu dé ben fan waye dañu taggo dogal suñu borom la Omaro deful dara Ayo Balde deful dara dogal